xalu leerkan li abwaabi salaatin wala li arbaabi salaatin nee nañ ma wàññikul ci yoon wii nga jaar lajjal lajj boo ko déggee ci dox ci wolof ci dox mooy koo xam ne ba muy jàdd waaju ko day dox ba yàgg rek mu jekki-jekki wëlbati irkan te yàlla nee na waa tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar wa ma lakum min duni illahi min awliyaa thumma la tunsaru lu mu leen tontu fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi ma ne leen yàlla doy na ma bari nañu yàlla doy nag waaye doyloo yàlla moo jafe yàlla doy na ma te doyloo naa ko wa lastu axsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini man lu may def ci xam-xam bu leer laa koy teg ndax ragaluma ku dul yàlla yaakaaruma ku dul yàlla yàlla doy loo naa ko daal di laajub laaj bi muy bëgg a indi résultat solution bi dafa laajub laaj anna laki hada bokkut ak anna laki hada qalat huwa min indillah anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini loolu mooy man nu may fabe sama mbir laaj boobu ba léegi tontooguñ ko nu may fabe sama mbir di ko wér ci koo xam day mën a tële loolu misaal nañ ko ay yoon aw kayfa yab'athuni xubbu alxutaami ala jiwaari man duruhum rawdu shayaatini wala nu may fabe sama bopp di ko sama nos di ko jébbal poñeetum àdduna mii nga xam ne ñi ko yore seen kër ya daanaka seytaan sax da koy muslu daal di indi solution in kuntu za xasanin saa xasanin aw kuntu za watarin daawtu dal ayni thumma rai wa shiini am na beneen version qabla rai wa shiini nee na man fi ma nekk mooy li ngeen may wax nii ni ma ko faje bëgg ko faj mooy saa bu ma amee njaqare loo xam ne mën naa caa yaakaar kooku ngeen di wax muy lu may tëkku wala ku may tëkku wala aaju joo xam ne dama bëgg tey mu faju du ma woo kenn ku dul boroom ayin ki nga xam ne bu ñu koy woo dañuy tudd ayin tudd raa tudd shiin muy aras boroom aras mu yàlla yaari bay di ci laay jeexale moo tax mu ne yaa man yaluumu fala tukthir wada adali yow mi may yedd tur wu ne nga dema ko wooyee da ngaa yeewut da nga xam lu ñu la bëggal rikk tàyyi ko wax njër ta bayil baril fi ma jëm du ma wàññi ko mukk id lastu min faqdati dunia bi mahzuni bokkuma ci ñi nga xam ne bu ñu leen xañee cërub adduna rek mu def leen aw naqar def leen stress bañ doxee ca am AVC faatu bokkuma ca ñooña man du ma wax ak waa adduna waaye kii moom adduna laay waxal xam naa ne mooy joxe mooy xañe tuutil mulka man tasha wa tanziu l mulka mimman tasha buy ñëw da koy bett waaye buy ñëw ak wëñ sax mën na ko xëcc mu agsi ndax yàlla koy puus waaye suy dem ak bar sax mënu ko wutee bar moom la ñuy yeewee ba tey in kaana aybi zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini su fekkee ñàkk a dem jël poste politique ci kaw buur mooy ayib ji ngeen may tuumaale di ma joxañe lu nekk loolu day aybun nafis moom mooy loo xam ne jaayut maanaam daal du dara ci man ayib jooju mën na ma dund ak moom ba faw kon bokk yi bayit yi ci tënk gu gàtt looloo tax sëñ bi bind ko